waaw yow sëñ bi dana bëggoon am tuuti leeral ci Modou Gueye wax émission confrontation moom Bijou Ngoye parce que nee na yàlla amul yërmande ci doomu aadama mu lañ bëgg leeral tuuti. yàlla amul yërmande ci doomu aadama. waaw maanaam xam nga moom ni muy waxee day faral di waxee ci xel te gëm yàlla dafa dépassé xelum doomu aadama wala suñu borom dafa wax ne allaziina yu'minuuna bil ghayb maanaam gëm mi ngi tàmbalee ci gëm kumpa tey bu fekkee ne moom dafa wax ne yàlla daf ñoo bind indi ñu fi ngir ñu maanaam ñu jëf ak suñu xel maanaam ñu jëfandikoo suñuy xel loolu mu wax dëgg la naam waaye yërmaande suñu borom suñu koy wax yàlla moo ko waxal boppam du ñu ñoo ko wax ndax moom moo ne arrahman moo ne arrahim moom mooy yërëme fii ci àdduna mooy yërëme fële it ca yowmal xiyam yërmaande ci àdduna gi mooy yàlla kenn tënku ko moom moo bind doomu aadama ci coobareem wax ne daf ko teral ne wala xadd karam naa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaat daa nekk nag wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiila yàlla daf ko gënal ci mboolem boo xamante si ni wala bokk ci li ëpp ci li yàlla bind yàlla daa jël doomu aadama bu féete kaw yërmaande ji nag yàlla def arrahman bi mooy yërmaande joo xam ne catholique beeg jullit beeg chrétien beeg mboolem loo xam ne mbindeef la rek ci kaw suuf rek suñ borom yërëm na la ni mu la yërëmee mooy benn yow yàlla fayoo ko ni ngi lay jox ngay noyyu di la jox ngay xool te amul ci lenn loo xam ne yaa ngi koy fay mu may la wér-gu-yaram ngay dem di dikk di lekk di naan di dallu di xéewlu mboolem xéewal yi ci kaw suuf yëpp nga di ko xéewloo nga jël sa dugub wala nga jël sa gerte nga ji ko ci kaw suuf mu taw meññil ko te boo jëloon kilo dugub mu defal la ko bëri ko loolu lépp ci yërmande yàlla ci la bàyyi ko kon suñ ne arrahman mooy yërmande joo xamante si ni mbindeef yëpp ci bokk yam ndax jur gii nii suñ borom moo leen di tawal su tawee mooy meññ jur gi jëfandikoo loolu doomu aadama yi wëlbati ko jëfandikoo jur gi loolu lépp ci yërmande yàlla la bokk yërmande suñu borom nag bokkut ak yërmande doomu aadama ndax doomu aadama yërmande dafa ànd ak faiblesse yàlla nag yërmande àndul ak faiblesse ndax suñu borom amul xol nit du jël doomu maanaam du jël doo jël sa bopp nga atte ko ci yàlla ndax yàlla benn espace tënku ko temps tënku ko amul tey amul suba amul démb lépp ñoo yemandoo ci moom yàlla bu mu bindagul dara ak bi mu bindee lépp ñoo yem ci moom dafa tiimandoo lépp li tax nag yaakaar naa am na beneen boo xamante si mooy alxadaaw alxadaaw dafa mel ni dafa xaw a lënkaloo mooy li mu wax ne dogalu yàlla ma ñëw ci dogalu yàlla léegi loolu mooy yërmande suñu borom arrahim nag suñ ko waxee mooy képp koo xam ne gëm na yàlla jaamu ko ca nam la ko sante ëllëg yërmande jooja ña ko jaamoon ñoom ñoo cay tàkk waaye rahman nag moom ku ko jaamoo ku ko jaamu ku ko gëmut lépp yaa ngi ci biir rahman bi weesu yaa ngi nooy oxygène boo xamante si ni fayoo ko oxygène bi ku la ko jox suñu borom subhanahu wa taala kan moo la jox sa wér-gi-yaram gi kan moo la jox air bi nga xamante si ni air pur la nga di ko nooy kan moo la ko jox suñu borom subhanahu wa taala loolu yërmande suñu borom la li muy meññal nga di ko jëfandikoo loolu yërmande yàlla la waaw beneen laaj bi la beneen bi ci yokk mu ni yàlla nekkul ni yàlla mooy fal président suñ borom moo ko wax ci alquran qulillahumma maalikal mulk tu'ti mulka man tashaa maay jox nguur ku ma sopp man yàlla maay buur yëpp kuy buur rek maay buur waaye nag maay jël nguur jox ko ku ma sopp waaye maa koy nangoo ci ku ma sopp maay jox tedd nga ku ma sopp waaye maay jëlee tedd nga ci ku ma sopp kon suñ ne yàlla mooy joxe nguur moom dafa wax ne doomu aadama yi ñooy fal la moo tax nangam c'est que doomu aadama yi pour ñu fal suñ borom subhanahu wa taala mooy def ci xelu nit ñi jëmm jooju def ko ci xolu nit ñi ndax kooku la yàlla programme ngir mu doon président kooku nag yàlla xoolu dafa baax wala dafa bon wala dafa rafet wala dafa ñaaw déedéet ci coobareem ndax tuuti mulka man tashaa la wax ci sama coobare laa koy tànnee man suñ borom subhanahu wa taala kon lu yàlla di tànnee ci coobareem rek kum ko neex la koy def moo xam day bon moo xam day baax moo xam day ñuul moo xam day xees moo xam lu mu mën a doon kon suñ borom mooy tànn waaye tànn gi ni mu koy tànnee mi ngi koy jaarale ci ay mbindeefam mooy jël dogal boobu def ko ci xeli mbindeef yi def ko ci xolu mbindeef yi ñu bëgg kooku wateel ko te duñu ko tey kooku falu président ak lu mu mën a doon ak lu mu mën a mel kon suñ borom mooy fal. léegi pour 11 bébé yi ñuy gaañ nii. ci mu ne 11 bébé yi. mais comme moom ci la wax ni tamit yàlla su amul yërmaan di seetaan xale yii ndaw yii di dee ci lakka. moom dafa attee boppam ci yàlla
te doomu aadama warul àtte boppam ci suñ borom subhanahu wa taala. gis nga tawxiid dafa nekk ñaari tawxiid mooy boo xam ne taaruf la ak boo xam ne takallum la. takallum bi mooy bi nga xam ne dañ la koy jàngal suñ borom am na moom kat aji gis la aji dégg la comme xeet yu mel noonu dafa bari nga gëmee ko niñ la ko waxee nga jàppee ko niñ la ko waxee loolu mooy takallum. taaruf bi nag sëriñ moo lay sëriñu tarbiya wala boo xam ne tarqiya la koo xam ne xam na borom bi subhanahu wa taala mu jox la secret nga di ko zikkar boole ko di def méditation moom moo lay mën a xamal dëgg-dëgg xam-xam boobu ñuy wax xam-xamu tawxiid dëgg-dëgg muy taaruf. loolu mooy xam-xam bi nga xamante si ni moom la góor yàlla yi xamal xam-xam boobu nag mooy xam-xam bi am solo mooy xam-xam bi nga xam ne moo am njëriñ parce que tawxiid lu waay mën a def ci kaw suuf boo deyaalee tawxiid rek suñu borom subhanahu wa taala dana la jéggal kon bu mu jël boppam atte ko ci suñu borom ndax yàlla dara tënku ko espace tënku ko amul tey ak démb ak suba ñoo yem ci moom képp ba mu bindagul dara ñooy parce que sëpp na mbindeef yi xam mbindeef yépp li ñu war a def mu def dogal boobu parce que am na fu muy waxee sax ci dogalu yàlla maanaam dogalu suñu borom subhanahu wa taala suñu borom daf li tax ñu ne yàlla mooy dogal nangam yàlla moo dogal nangam parce que dafa bëgg a wax ne liir yooyu suñu borom dogalu ko yàlla moo ko dogal ni ko yàlla dogalee mooy yàlla ba mu bindagul dara xam na jaam ñëpp fi ñu war a jëm kenn ku nekk fa nga war a jaar yoonu nga war a jaar suñu borom xam na ko xam ne li nga fi war a def xam ne ñi nga war a dajel li nga fi war a mooy yàlla li nga fi war a jaam yàlla mu bind arrêté boobu nag ci lawhul mahfuz aliwa jooju lu mu ci bind dootu ko far am na yeneen i aliwa yoo xam ne lu mu ci bind mën na koo far waaye damay bañ temps bi gudd léegi nag loolu ci jëmmam mooy dogal ba la mu xas bind ne lii faaw mu am mooy dogal suñu borom subhanahu wa taala lii mbindeef mi def nag nga xam ne loolu da koy def ci coobareem loolu la mooy tax suñu borom mën a atte nit ñi ëllëg loolu la ci nit ki am waaye yàlla xam ne li nit ki war a def ba bari mu bind ko loola la ñuy wax ne suñu borom moo dogal ndax bu ko yàlla bindul woon du am waaye yàlla gis na li nga fi war a def lépp mu bind ko léegi nag yow mi nga xam ne da nga ko jëf ci sa consciemment ci sa xel nga xam ne yow yaa xool lii mu neex la nga def ko parce que yàlla it indiqué na la guidé na la nee na la lii moo baax lii moo bon ba pare nag jox la xel nga war a ràññele kon la ngay jëf loolu mooy tax ëllëg yow man fi am suñu borom man la àttee ci loolu léegi nag yërmande jooju mu wax suñu borom amul xol ci li mu faatee liir yi parce que mën na gis ne ñii nga xam ne ay liir lañu maanaam faat boobu mu leen faat mu faatu ci lakk mu metti lool ci sa xol yow mu metti ci sa xol nga am ci yërmande trop pourtant suñu borom moo la ëpp yërmande moom di def loolu yow sa yërmande dafa am faiblesse te yàlla yërmandeem àndul ak faiblesse te yow nit nga te yàlla du nit yow da nga am xol te yàlla amul xol yàlla loolu mu def yërmande la ci moom waaye man na bañ a nekk yow yërmande ci yow ndax sa yërmande ak yërmande yàlla muroowul bul jël sa yërmande atte ko ci yërmande yàlla am déet waaw léegi xaaral ma àggale foofu yërmande yàlla ak yërmande yi nit ki muroowul léegi loolu mu def ci bébé yi mën naa am ñoom bu ñu màggoon mën nañ fi def ay mooy yàlla yoo xamante si nii mën na leen a jural ak texee di ëllëg suñu borom gis loolu mu ne mu yërëm leen yërëm gim leen yërëm moo tax mu jaarale leen foofu ngir ëllëg mu mën leen a jox ak texe gu màgg a màgg dogalu bi yàlla noonu lay mel mën na def lu métti ci nit ki mu accident yaram wépp tasaaroo nga ne pourquoi Dieu suñu borom def lii te ñu ne yàlla dafa am yërmande xanaa kon yàlla moom dafa soxor déedéet loolu mu def yërmande la ci moom ndax jaam boobu la mu koy dencal ëllëg kenn xamu la tax mu def loolu it am na secret bu ca nekk ndax mën naa am def na ay bàkkaar yoo xamante si moom mënu koo tuub suñu borom jaarale ko foofu muy deegu ñaaw deegoo xamante si nii maanaam dangaa ànd ko doyadi nekkte loolu noonu moo lay yéegal ca maqaama nga xam ne suñu borom denca loolu la kon loolu yërmande la ci moom waaye yow mi nga xam ne nit nga yaay métitlu yaay jooy yaay defi yëpp parce que yow sa yërmande dafa ànd ak faiblesse suñu borom yërmande bi àndul ak faiblesse waaw léegi moom li mu wax noonu yëpp dafa bëri ñoo xam ne si dañ cee ànd ak moom naan ci ay philosophe la ànd ceeg moom daal ci fànn bu nekk waaw xam nga day waxee logique te suñ borom du logique suñ borom yàlla logique ut ndax koo xam ne da nga ne tàmbalewul fenn te nit li mu xam mooy loo xam ne fii la tàmbalee fii yem fii la yem yàlla nag tàmbalewul fenn yemul fenn mu ne la saabiqu ilaa magfiratin min rabbikum wa jannatin ka'arduha as-samaawaati wal ard u'iddat lil muttaqiin maanaam àjjana yi nga xam ne dëgalal na ko ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla maanaam ëpp na asamaan yi ak suuf yi wala boog toll na ne asamaan yi ak suuf yi léegi wala loolu àjjana joo xam ne ëpp na asamaan yi ak suuf yi
yow loolu nan nga ko mën a déggee ba yéefar yi ñëwoon ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam di ko ko laaj ne ko àjjana joo xam ne ëpp na asamaan ak suuf fan lay asamaan ak suuf nekk ëllëg fan la ñu nekk ëllëg yonent bi alayhi salaam ne leen bu guddi ñëwee fan la bëccëg di nekk bu bëccëg ñëwee fan la guddi di nekk te yàlla moo créé bëccëg créé guddi kon yàlla logique du ko gëm yàlla da nga koy dund intérieurement am tawxiid gi nga xam ne mooy ji ma waxoon léegi mooy am tawxiidu taaruf boo xamante si nii da nga koy dund intérieurement nga di ko yëg intérieurement di ko xam intérieur saa yoo ko waaye mu wuyu noonu la ñuy dundee suñu borom waaye bu fekkee ne nga bëgg a jël sa mbir yëpp nga àtte ko ci xel kon génnal diine ji inna diinana mabniyun ala naqli laa ana munasabatun bil aqli Seydina Abubakar moo ko wax nee na suñu diine jiide yi maanaam nekkul loo xamante si nii da nga naan lu sa xel nangu rek nga nangu ko déet da nga naan yàlla nee na rasulullahi nee na diine ji ci loolu la tegu waaye teguwul ci loo xamante si nii mbiru philosophe la wala mbiru xel la parce que yàlla logique amul ndey amul baay ñun dañoo am ndey am baay ñun kay ci lu logique ci lu ñu xam mooy nit da ngay juddu am famille am ndey am baay am tur am sant yàlla amul loolu amul ndey amul baay comme kay suñu borom logique buñ koy gëm dañ koy gëm ci ilmul ghaib maanaam gëm ko ci kumpa yuminuuna bil ghaib maanaam gëm goo xamante si nii dañu la àjjana am na nga gëm ko sawara am na nga gëm ko àjjana ak sawara maanaam àdduna toq la ci moom te pourtant yàlla mën na jël àdduna bi dugal ko ci bën bëru puso kon suñu borom logique voilà. léegi moom tamit waxaat na tamit ni lépp lu yàlla bind nit moo ci gën a bon. waaw yàlla ne lépp lu ma bind nit moo ma ci gën a. mu ne lépp lu yàlla bind nit moo ci moo ci gën a bon. waaw xam nga loolu ba tey day wax ci xel ndax day gis doomu aadama yi di rayante ci kaw suuf doomu aadama yi di liggéeyante ci kaw suuf doomu aadama yi di soxorante ci kaw suuf peut-être moo tax mu waxee noonu ne nit moo ci gën a bon ak tedd dañoo bokkuñu yàlla dafa teral nit ki nag mën na bonu boppam waaye teraanga ji nga xam ne yàlla teral na ko ba léegi yàlla nga koy teral ndax lu mu bon lu mu rey nit teewut nit la ba tey nit ñi dañ koy considérer nit ba tey nit ñi dañ koy jox wàccuwaayu nit ba léegi teraanga jaa nga fa de bon gi nag moom la engagé ndax yàlla nee na summa radadnaahu asfala saafiliin nit ki mën na di mooy yàlla di may yàlla ba gën a yées bàyyi ma yi ci jëf gën a yées bàyyi ma yi ci jëf waaye du ci teraanga ndax teraanga ji moom ba léegi dafay nekk ndax yàlla da ko bind te du dañ ndax wala xet karram naa la wax bani aadama wa hammalnaahum fil barri léegi nag yow mën nga bañ a yëg loolu di def loo xam ne yàlla daf ko tere di def lu bon di mooy yàlla waaye téewul nag yàlla teral na la ba léegi waaye nag mbonte googu ëllëg suñu borom subhanahu wa taala boo ñëwee mu àtte la moo lay dugal nag fu ko soob ci coobareem kon nit mën na bon waaye teraanga yàlla ji moom ma nga waaw jërëjëf kon sëñ bi loolu danañ andi woon ci ak leer la baana jërëjëf pour nga leeral ñu si tuuti rek ñu mën a xam tuuti bi